salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 dañu koy dooree ak mbirum transfert waaye nag li nga xam ne mooy jëm ci équipe nationale bu Sénégal dinañ ci ñëw itam ñu njëkkee loolu sax ndax xam ngeen ne ñii di waa TAS dañu war a def li nga xam ne mooy atte lu jëm ci diggante Sénégal ak Maroc ci kan mooy champion d'Afrique gannaaw bi nga xamee ne CAF dañoo jaayoon doole Sénégal ne dañu bëgg a jël yëf yi jox ko Maroc Sénégal yu yóbbuwoon mbiri ci kanamu TAS booba léegi ñu ngi toog di dégloo waaye tey ji li ñu jàngat ci kii mooy ne le 8 octobre maanaam fileeg ñaari weer ci suñu kanam wala ñaari weer ak lu topp ñii di waa TAS dinañu def li nga xam ne mooy benn audience boo xam ne huis clos lay doon maanaam ñi tëju lëlu diggante ñii di waa Maroc ak Sénégal ñu woo dal di àtte li nga xam ne mooy mbir moomule li ñu gën a njort mooy Sénégal dinañ ko jox dëggam ndax Maroc amul fenn fu waay mën a sukkandiku ba mu mën a nekk champion d'Afrique ñoom sax gëmuñu ko seeni joueur am na ñu gënoon def ay déclaration waxoon lu jëm ci loolu ba tax sax yeneen ci supporters yi mere woon leen doon leen saaga doon ngeen fi dégg ay say bare yeneen yu mel àddu woon ci loolu ak la leen ci fekk yëpp maanaam ñoom sax gëmuñu ko dañuy guddoon mbayam noor waaye daal pour bu leer foofu TAS dal di ciy àddu su boobaa nag la muy wax dara mënatu koo teggi loolu nag ma ne la 8 la ñuy wax ne ci la ñu koy dal di àtte ba comme ni la ko waxee huis clos lay doon maanaam dañuy lëlu ñu dal di jox li nga xam ne mooy champion d'Afrique ki nga xam ne moom lañ jàpp ne kay na moo ko mérité waaye nag Sénégal ñu fàttali leen moo dooroon ca final ba te at na woon nga képp ñoom lañ jàppee lii di champion d'Afrique te it rafet nañ ci njort amuñu lenn loo xam ne rek maanaam tiit nañu ko ci yëf yu lale yàkkamte sax mu yegg si la ñu def da ngi fàttale ko bi gars yi déposé TAS dafa laajoon ndax ñu accéléré mbir yi mu gaaw Sénégal moom loolu la bëggoon Maroc ne déedéet ñoom bëgguñu ñu accéléré yëf yi maanaam xam nañu li nga xam ne mooy décision bi te bëgguñu mu gaaw a génn bu ñu sañoon sax TAS dal di koy puusaat ñaari at ci suñu kanam waaye nag loola moom du mën a nekk gars yi mbir mooma comme ni leen ko waxee 8 octobre la ñu wax ci nee la ñu koy àtte Idrissa Gana Gueye gannaaw bi mu jógee Everton dal dina dem fa li nga xam ne mooy ci Arabie Saoudite nee na ñu dey moom mu ngi doon waxtaan ak Everton ngir walla signé lii di contrat bu bees waaye nag mujj ñu am déggoo loola nag tax mu dal di mujjee kon dem fa li nga xam ne mooy ci Arabie Saoudite ci club bi ñuy wax Al Diraya fa la dal di signé moom kooku ñu wax Idrissa Gana Gueye kon del dinay fekk ji bokkam ñoom Koulibaly Sadio Mané Edouard Mendy mën nga jàpp ne Sénégal seen équipe nationale bi daanaka cadre yëpp nga Arabie Saoudite jamono bii Gana Gueye ci desoon fekki na leen kon moo ngi noonu mbir la moo xam ne voilà nee nañu li nga xam ne nag moom Gana Gueye dina def li nga xam ne mooy juróom-ñaari at ci Everton ndax ñaari spell la nag njëkkoon na fa nekk xam ngeen laataa ñu koy jaay Paris Saint-Germain bi mu jógee Paris mu delluwaat fa lépp daal bu ñu xoolee natt la mu fa def yëpp dana toll ci juróom-ñaari at yooyu nga xam ne footballal na ko Everton daal dina joué lu toll ci 230 ci ay match ëpp na ko 236 ci ay match bokk voilà moom la ñuy wax ne moom la fal daal di football foofale moom kooku di Gana Gueye voilà kon mu ngi noonu waa Everton nag ñu ngi koy sant ak di gërëm ndax kat joueur la boo xam ne même bu signé woon contrat bu bees sax ñu jël ndax mag la waaye ba tey jii am na lu bari lu mu leen mën a apporter ndax saison bii weesu gis nañu ko kon mu ngi noonu muy yéen ay jógee dem fële nga xam ne mooy ci Arabie Saoudite nee nañu nag benn atub contrat la signé waaye nag am na li nga xam ne mooy option ngir yokkaat beneen mag la nag xam nga mag ñi duñ leen di faral di jox contrat yu gudd wóorul mën nga xëy rek ni club voilà am blessure boo xam ne carrière ba mën na fa jaaree Gana Gueye mu ngi ci fanweeri at ak juróom-benn moo tax bu ñu ko joxee benn at maanaam bu jeexee dafay am fanweeri at ak juróom-ñaar su boobaa kon yu xool ndax danañu mën a yokkaat beneen ndax boobaa dina fekk mu magal su ko kàttan gi mayee xëy na ak xarañte gi mu dal di yokkaat beneen kon transfert la daal boo xam ne sotti na fële ci Saudi Pro League club la boo xam ne nee nañu dafa dal di dégg mbaam monté bees ci li nga xam ne mooy première division bi di Saudi Pro League Jürgen Klopp moom dafa dal di addu tey jii gannaaw bi nga xamee ne kat xam ngeen moom la ñu tabb moo nekk sélectionneur bu Allemagne moom nag ca mbir moomu lay voilà mu boole ci ak naqari deret ndax ko dégg na mu waxee da ngay xam ne kii voilà mu ngi dànkaafu ñi nga xam ne ñoo di xëy na supporter wala Allemagne yi comme Allemagne yi dañuy wax ne dañoo tàng ñàkk caaxaan moom mu war leen ne maa leen gën a ñàkk caaxaan la mu wax mooy moom bu fekkee dañ ko bëgg ñàkkee te ngir rawatina lii di njabootam maanaam fameem su boobaa moom dafay bàyyi liggéey ba de mu ne foofu la naan ñukk li nga xam ne mooy équipe ba dem yoonam loolu la wax mu ne bu fekkee ne daal dem na ba nga xam ne gis nañu ne la muy liggéey baaxut wala ñu gis ne dafa cuune mu ne su boobaa nañu jàkkaarloog moom waxu ko mais bu kenn dugal fameem ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne war na ko seq ak di waa Allemagne muy seen équipe nationale mu ne gis na ni ñu traité li nga xam ne moom la ñu wax Nagelsmann te loolu moom du ko nangu de gis na it fi nga xam ne fa lañ jaar ak kii di Thomas Tuchel mu ne am na ci yoo xam ne moom du ko nangu mu ne daal lu ko waaye di wax na nga ko wax directement moom mi nga xam ne mooy ndey mbili gi su boobaa moom bu gisee ne kon voilà loolu ñuy xaar ci moom maanaam munu ko wala bokk dégg nga maam doyut leen su boobaa moom dina bàyyi li nga xam ne mooy liggéey ba dem te du laaj benn ndàmpaay du benn dërëm boo xam ne dina leen ko toppee waaye daal li nga xam ne mooy jëm ci njabootam moom bu ñu ko laal mukk ndax bu ñu waxee lu jëm ci njabootam wala loo xam ne laal na leen fa la naan ñukk li nga xam ne mooy ab liggéeyam dal di dem yoonam ndax jaralut ko voilà loolu nag dànkaafu la boo xam ne tàmbale gut sax liggéeyam wax ko pour gars yi yem xam fan la ñuy yem ci li nga xam ne xëy na mooy seeni critique ak nañu koy defee ci jamono
Italie bi nga xam ne moom dafay ut coach voilà fi mu ne nii am na Andrea Pirlo la moom mi nga xam ne ancien international italien la ñu fàttali leen ñii di Italie seen yéene moo doon jot ku mel ni Carlo Ancelotti wala Pep Guardiola waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo daal di joxe ngant ndax kii di Pep Guardiola bi nga xam ne moom la ñu doon topp Maldini bi nga xam ne mooy directeur sportif bu bees bi voilà ak Leonardo bi nga xam ne mooy conseiller am doon ko lijjanti moom kii di Guardiola daal moom nee na gannaaw li nga xam ne mooy fukki at wala lu ko jege yamu def ca Man City fi mu ne ni leen rek li yittoo mooy daal di des ca njabootam maanaam dallu wala ne ci mbiri boppam te daal bëggatul jël li nga xam ne mooy beneen liggéey ci jamono bii moo tax moom joxe na ngànt Ancelotti nag moom fi mu ne nii nee na dafa bëgg continuer ak waa Brésil waaye nag jamono bii ñii di waa Italie yàggaluñu ko ci loola la ñu daal di jël kii nga xam ne mooy Pirlo bi nga xam ne moom sax xam ngeen bi mu bàyyi football taxul mu yàgg lool waaye léegi ab coach la te it ñu ngi wax li nga xam ne mooy jëm ci wàllum xarañteem moo tax dal nañ koy dénk li nga xam ne mooy équipe ba fi mu ne nii moo war a nekk lii di coach bu bees ñooy ñu di waa Italie voilà contrat boo xam ne dina ko yóbbu ba 2030 bu loolu weesoo Brentford moom nag ñu ngi wax ne dafa bëgg ki nga xam ne moom la ñu wax El Hadji Malick Diouf nag international sénégalais bi nga xam ne équipe am boobu di West Ham United xam ngeen dafa wàcc léegi nag wàcce ga mu wàcc tax équipe yu bari di ko xëccoo doon ngeen dégg ay jamono Man City Aston Villa voilà am na yeneen i club yoo xam ne ñu ngi leen ciy tudd Malick Diouf bii nga xam ne gone la xale bu ndaw la ñaar fukki at ak benn la am voilà te gis nañu xarañteem jamono bii nag Brentford la ñuy wax ne daal moom itam mu ngi ciy tànkam maanaam daal des ca Premier League ba daal xam naa ne du doon luy mën a ñàkk ndax ñii di West Ham ñoom dem nañ ca Championship ba muy deuxième division waaye li ñu njort mooy Malick Diouf moom du leen topp ndax équipe ya koy topp bari nañu lool rawatina yenn ca Premier League bi. Here we go Chelsea Football Club agree deal to sign Maxence Lacroix Chelsea daal dinañ kon déggoo ak équipe boobu nga xam ne mooy Crystal Palace daal di dégg maam jënd kooku nga xam ne moom la ñuy wax Lacroix bi nga xam ne défenseur international français la gisoon ngeen ko sax ci coupe du monde ba moom Palace la nekkoon muy Crystal Palace voilà kon daal dinay dem wala dina dem Chelsea dina fa dem ndax déggoo moom am na njëkk ku toll ci 52 millions de livres sterling nee nañu loolu moo aju ci transfert ba xaalis bu takku la Xabi Alonso kon am na ñaareelu joueuram bu bees gannaaw bi ñu signé kii di Morgan Rogers ci bés yi beesu nga xam ne mooy joueur bu gën a cher ci histoire Chelsea Football Club nee nañu ki nga xam ne moom la ñu wax voilà Lacroix bi muy Maxence Lacroix dal dina koy fekk ji moom ab défenseur central la kon jamono bi Chelsea ñu ngi renforcer bu baax a baax ak doole ci jamono bii nga xam ne ñu ngi dëgmal ubbiteelu lii di English Premier League bi. Real Madrid moom mu ngi ci ki nga xam ne moom la ñu wax Yan Diomandé bi nga xam ne moom nee nañu Paris Saint-Germain sax da koo bëgg te nee nañu depuis mois de juin ba léegi mu ngi ci kawam. Yan Diomandé nag international ivoirien la gis ngeen ko sax ci mondial bi moo ngi ca woon moom fële ci Red Bull Leipzig la nekk Allemagne waaye nag jamono bii ñu ne dana fa jógee ndax club yu bari nga koy topp te Red Bull Leipzig xaalis bu bari lañ ciy xaar Real ne nañu dafa teg lu toll ci 100 millions d'euros ngir signer ki nga xam ne moom la ñu wax Yan Diomandé bi 100 millions d'euros yooyu la nag jamono bi voilà ñii di waa RB Leipzig ne nañu dañ koo xeeb Real dafa teg lii di 90 millions plus 10 millions de bonus loolu nag ne nañu moom la ñii di waa RB Leipzig dal di rejeté ne ñoom 130 la ñuy laaj 130 millions d'euros Paris Saint-Germain nag ne nañu moom ak Yan Diomandé sax amoon nañu déggoo depuis mois de juin waaye nag ñii di waa Paris moom ak RB Leipzig moom amaguñu li nga xam ne mooy déggoo voilà comme nag mbir mi yàgg na ñii di waa Real tenté seen chance jamono bi dugg ci def offre 100 millions d'euros xaalis la nag 100 millions yooyu la nag ne nañu RB Leipzig da koo dégg nga maam xeeb fi mu ne nii moom 130 lay laaj ci kooku di Yan Diomandé gars yi ndax jàpp ngeen ne jour bii di Yan Diomandé moom jar na loolu 130 millions xaw na takku de kan moo ko xam waay ak ban xarañte la gis ne war na ko mën a indil équipe boobu di Paris Saint-Germain xëy na wala Real Madrid ba war ci mën a def somme bu ni toll maa ngi ci xaar seen gis-gis waaye itam mbirum El Hadji Malick Diouf bii nga xam ne club bu anglais ñu ngi koy topp booba léegi si yëgul fenn fan ngeen jàpp ne fa la war a mën a dem voilà Aston Villa wala boog équipe bii di si football club wala boog Brentford gii ñuy tudd ndax man sa seex doon nañu ko ci dégg ci jamono mais gëj nañu dégg seen i mbir mais moom njort nañu ne El Hadji Malick Diouf moom dana jóge West Ham United bi nga xam ne ñoom dèjà seen joueurs yi ñu bari ñu ngi dem jamono bii fan ngeen jàpp ne bu fa demoon dina war a mën a am temps de jeu bi mu soxla maanaam ban club ngeen jàpp ne moo gën ci moom loolu it maa ngi ciy xaar seen gis gi